mbokk yi jërë ngeen jëfati ci seen ànd ak ANACIM ñu dikkati ak yéen ngir jukkil leen xibaaru jaww ji ci bésub talaata tey ji ñu gis ni que asamaan si def na tekk boo xamante ne ñu ngi koy ràññee ca bët saalumu réew mi xaaju bët saalum xaaju bët gànnaar bi nag ñu ngi koy xaaju bët gànnaar ñu nemmeeku fa tekkaaral jant bu fës xaaju bët saalum bi foofu ay taw yoo xamante ne yu néew doole ñu ngi fay desandi ba tey dinañ ko gis léegi mais laataa loolu rek ñu dem seeti suñu nataal satellite bi niñ koy defee saa su ne rek xool niir yooyu fu ñu féetee fi mu toll nii ñu gis ni que toujours ca bët saalum tuuti niir yoo xamante ne ñu ngi fay wàlliyaan di dem après bu ñu demee ba bët gànnaar comme ni ma ko waxee léegi rek dafa mel ni asamaan si dafa set xaw na set ay niir yu oyof quand même dinañ mën a progresser boor boobule ñu àddu ci température yeeg jant bi niir bi ñu xoolaat leen fan la ñu placé woo fi mu toll ni gis ngeen ko xaaju bët saalum baa ngoog taw yoo xamante ne yu néew doole la tepp yu nga xamante ne dinañ ko mën a am ci après midi bi incha allah diggante boori Ziguinchor Sédhiou Kolda toujours Kédougou Tambacounda ñu ngi si période de saison des pluies bi ba tey donc dafay continuer mois bi nii mën na yegg si ñu xool jant bi moom mu ngi fenk bu baax ci Podor foofu ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak benn mooy température bi gën a kawe caniculaire tàngaay bu takku mooy définition bi ñu gis ni que boori Dakar ak Mbour foofu peexu géej gi dina xaw a ëpp tuuti di ngeen ko mën a nemmeeku donc dafay wàññi légèrement température bi bu ñu demee ba ci digg réew bi ñu gis ni que boori Diourbel Linguère fu mel ni Louga wala encore Kaffrine ñu am fa majorité température boo xamante ne mu ngi en moyenne tollu ci fanweeri degré ak juróom benn bu ñu demee ba Ziguinchor tamit ñu am foofu fanweeri degré ak juróom benn boori Kédougou itam moom température boobu la nara enregistré ci après-midi bi ñu ñaax leen fi mu toll nii ouverture des classes yi yegsi na ci période boobu lañ toll donc ndox mi dafa tàng sensation chaleur bi maanaam yëg-yëg bi si yaram dafay yokk parce que comme ni ma leen ko waxee woon démb fi mu toll nii dafa tawoon donc végétation bi boo leen seetloo rek yëpp a sax mu ngi verte partout donc bu yooyu saxee dafay indi évaporation boo xamante ne ci évaporation boobu noonu ndox bi nekk ci plante yi day évaporé wu daal di yéeg ci asamaan si na mën a indi tamit ay niir waaye laataa loolu dafay yokku yëg-yëg bi ci tàngaay parce que ndox la buy évaporé wu dañ koy mën a ressentir ci yaram bi looloo tax fi mu toll nii ñëpp di naan dafa tàng c'est une réalité mais une des causes principales mu ngi noonu jox naa leen ko pare nañ ci ouverture des classes bi panneau solaire tamit jant bu fës bi gis ngeen ko ça devrait marcher ci yoon rek yëpp dina dox incha allah et puis ni ma jeexalee ko agriculteurs yi fii ak suba wala gannaaw suba incha allah suñu prévisionnistes yi ñu ngi séentu ay taw yu xaw a takku ndax dina intéressé réew mi yëpp donc ñu ñaax leen rek dugub bi fi mu toll nii dañ koy war a denc balaa yàqu dugub bi ñemewul ndox contrairement ak gerte gi ñu sàmm ko rek à partir de tey jii nii rek bu ngeen jotee ci xibaar bi commencé leen denc récolte yi mi ngi noonu xibaar yi buur nañ mbokk yi fii laa koy yemale ba tey ci guddi incha allah dinaa fi teewaat ngir wëyal xibaaru jaww ji su ngeen taaxirloo tuuti ma ñëw ci version française bi mbokk yi di leen ñaanal kendalum jàmm